Basumo Mbare Sukononko Abidje Iba Famale Dia. Là, nous sommes dans un tournoi très décisif. Raison pour laquelle je me demande, est-ce la peine de dialoguer ou faut combattre pour de bon au lieu de dialoguer? J'opte pour le combat. J'opte pour le combat et j'ai mes raisons. Seul le combat pourra faire sortir le système et non Macky Sall. Je vous avais averti. Ce n'était pas la personne de Sonko qui nous intéressait, ni la personne de Macky Sall sur ce combat-là. Non, c'était le système et l'antisystème. Et c'est dommage que le système a réussi sur l'antisystème. Et c'est dommage. Sénégal, dam leen ko doon wax ngeen bañ de ne woon naa leen xeex bi weesu na Sonko weesu na Macky Sall ñoom ñaar sont trop petits pour xeexloo ñu mais Macky Sall ak doole presse am ak fenkat yi koy encadré gis nga leen ci com bi lañ ñu gagné nit ñu gagné ci com bi dem détourner combat bi ba wax ñu ne combat bi c'est Ousmane Sonko. Or le combat là n'était pas Ousmane Sonko car Ousmane Sonko n'est pas un candidat. Man loolu laay wax looloo ma naqari fi mu toll nii moo tax démb ma ne tekk ma ki wax ba pare ça ne m'intéresse pas. Il a été clair et net. Il a été clair et net. À partir du 2 avril nee naa leen maa ngi waxaat kenn ci politiciens yi mënu fi jëlee Macky Sall le 2 avril bu élection amul bu amul successeur kenn mënu ko fi jëlee lu dul moom mu démissionné le 1er avril wala le 31 mars wa ilaa coup d'état am wa ilaa ñu xeex coup d'état am loolu donc moo fi mun jëlee Macky Sall mais ay naan dañuy politique dañuy conférence de presse yi moo fi jëlee Macky Sall non je regrette. te dafa am fu muy toll nag politiciens yi duñ ñu emmerder quoi ñoom ñooy wut ay poste ñoom ñooy xëccoo réew mi ñoom ñooy wut seeni intérêt société civile bu ne damay génn bëgg a xeex te yeen démb Macky Sall allocution bu mu def ça a été monté et piraté ne woon naa leen chaque dialogue yi day nekk jeudi ak lundi ce qui fait que dañuy bloqué manifestation mardi yi ak vendredi yi xam nga ñun fu ñu daanoo fi ñu tànnalee suñu manifestation ay jour fa la coow lu yàqoo solution bi mën a am mooy ñi demul ci dialogue ñu ngi ci yoon parce que man je ne comprends pas aller dialoguer avec Macky Sall ne ko yaay jël décision non te conseil constitutionnel nekk fi te conseil constitutionnel du mos a jël décision bu dem ci à l'encontre de Macky Sall man moom pour dialoguer fenn dong laa dégloo Macky Sall wax bu fippu fi Macky Sall fippoo nag yéen ñëpp xam ngeen ko mooy fi mu waxee ba ne ñun à l'international kon xam ngeen ne on avait déjà gagné le combat gagné nañ combat bi ba à l'international presse bi bind ko gis ngeen nu mu ko méttee da ko naqari kon on avait déjà gagné le combat mais kan moo ñu rey c'est les opposants ñoo ñu rey ba démb Macky nee na leen moom africain la moo tax Macky bi nga naan africain nga sa passage boobu passage yu 2009 la may jox bi nga naan africain nga waa léegi yow nga ne africain nga da ngay organiser élection léegi organiser ko avant le 2 ba pare li la France imposé bañal parce que yow gis nga rek yow en une semaine yow ni la tubaab yàqatee te tey Sénégal xamuñu ne yow nekkul France moo la fal de attendez de du France moo fal Macky Sall de 2012 waa PGA lobby góor jigéen gu mag googee lobby góor jigéen bi c'est pas français de lobby góor jigéen bi ça regarde les multinationales États-Unis de dépendre mais dépendrul France encore une fois Macky c'est pas les Français qui l'ont élu deuxième mandat am
la ci France jàpp ñëw mu signé leen ay contrat ñu exploité ko mais Macky góor jigéen ñaa ko fal nay leer. li ma leen waxoon rek compté nañu ay chiffres ba ay 4 heures du matin am juge bu gedd parce que dañoo ñëw ne ñu Macky Sall gagné fekk boobu Moustapha Niasse jiitu woon lu bëri loolu ça m'est arrivé à Gossas nit mos fa gagné ko dul Moustapha Niasse mais 2012 présidentielle Macky Sall gagné woon fa la ma fekkoon représentant parti Robert Sagna laa woon pour wan leen ne ni ma tàmmee ni ma yàggee gëm waa Casamance. Macky góor jigéen ñi ils ont été clairs ak nous. tey grand laa lay wax tey bu la France bëggee imposer ne organiser l'élection avant le 2 bu 20h pile jotee féliciter Amadou Ba erreur ngay def kii nekk sa premier ministre tey foog ñu wax dëgg yi parce que tam li pël bii def dafa garaaw li Amadou Ba def tam dafa garaaw. comment nga mun ñëw nekk premier ministre bu état waa France woo la ñoom buñ la woowee pour négocier ay contrat la ak yooyu mais kenn fen loo la kenn nu dul loo la mbaa xam ngeen li xew ci réew mi li xew Sénégal tuerie yeeg dil yi Macky Sall doon teg ak rendez-vous Amadou Ba bu mag boobu mu ñëwoon fii Amadou Ba secret d'état yu ñu xalaatul sax andil na ko waa France teg ko sur la table. pour lan Macky Sall mënutul digérer waa ji man sama bopp man depuis lors man je ne digère plus Amadou Ba man personnellement man je ne le digère pas. ku ñeme yow faloogoo jël suñu réew li fay bon li fay baax ñëw jébbal ko réew France bu tubaab wóolu la gis nga tubaab ni mu bonee tubaab ndeysaan tubaab dooméram lay wóolu c'est que tubaab ab dooméram pire de tubaab di wóolu. Amadou Ba da nga def geste boo xam ne si homme d'état ça ne se fait pas parce que tey Macky Sall tey démb est-ce que wax na si terroriste gis nga lu mu ñu daan muuroo di duul yëpp terroriste tubaab yi prouvé ba sonn Macky Sall dëgër Amadou Ba lépp la ñëw exposé rapport gendarmerie yi ñu doon wax ne enquête amul c'est pas vrai enquête am na Amadou Ba rey moo ko ñoom Moustapha Diakhaté ñoo rey démb fa la père yaa xam waxee père yaa xam wax na démb ba ne ko Macky Sall est-ce que sa njaboot waaw léegi sa njaboot gi nag noo leen ni gérer ndax xam nga ne soulèvement populaire day am Daouda le combattant soulèvement populaire day am par force soulèvement populaire day am ndax le 2 Macky du fi jóge kooku moom soyons clairs dès maintenant fan la teg du fi jóge nag la ma leen waxoon rek Adel goro sëñ Mbaye Sy Mansour sëriñu xalif généraux yeeg ñoom ñëpp Macky foog mu consommer au minimum 6 mois ci 2024 bi pour notoriété reste loolu ñoom seen affaire xërëm la ak yooyu ñoo xam ñoom seen i affaire la maanaam 6 mois yi foog mu consommer ko si 2024 bi maanaam 6 mois yi keneen mënu fi toogaat élection du am si réew mi président mënul am si réew mi 6 mois yi nii fii ak mois de juin boobu maanaam il faut que tout soit bloqué. boo leen ma weddee bu ñu demee élection Macky Sall nga ne africain nga bu la France dugalee ci nga ne Amadou Ba gagné nga après ñoom enquête yooyu dañ koy teg sur la table ren di sa ndey Macky Sall biñ la naan Sonko moo gën ci yow comprendre woon lii parce que tey Sonko en tant que président mënoon na forcer tey Bassirou Diomaye Faye laa mais ne ko non humilité la bàyyi mu jàll joxe naa sama kàddu ba pare mais Bassirou Diomaye Faye ne t'a rien garanti. comme gars yi nag ñu ne dialogue bi foo koy defee ban jaaxle bu jam ñaajo mooy centre Abdou Diouf ndax moom daa jaaxle ba bindaat Macky benn solution rek a am Diomaye mi ngay bañ dégg xam nga luy solution bi yow yaay kii yónnee ñu dem génneel la ko prison andil la ko ngeen toog nga wax nga organiser élection mois de mars bi nga jóge fi le 2 mooy sa yërmande Amadou Ba bu toogee ren di sanday kii ñëw duulal la à l'opinion internationale génnee secret d'état yëpp wili pande la fépp
Amadou Ba bu toogee rendi sa ndey xam naa lu ma lay wax tubaab dooméeraam la soxla suñu bopp réew quitte à ce que conseil constitutionnel nañu génnee ndey nationalité Amadou Ba extrait de naissance am bi ñu changé bu Sénégal bi Amadou Ba il n'est pas né au Sénégal amul parent bu juddoo Sénégal maa leen koy wax di leen ko waxaat première dame mauritanienne lañ nar a am ak première dame guinéenne imposée par la France encore une fois c'est la France qui veut imposer Amadou Ba Macky loolu la leen wax démb ci interview bi moom la fippu man temps yëpp maa ngi yuuxu naan leen ingérence yéen ngeen jël combat bi dem délégué ko ndey ay France ak naan secrétariat Amérique wax na waa léegi mu ngoog délégué ngeen leen combat bi waa léegi ñoom nag bu ñu jëlee décision boo xam ne Macky d'accord si léegi fu réew mi di mujjee dinañ xeex ndeyam par force foog ñu xeex gars yi foog ñu fayit ak ñii parce que affaire bi affaire système la France bëggatul ñàkk système am même bu Paris même bu Macky Sall pare woon pour sacrifier nday France rey ko xam nga force occulte yi dañ naan ay force voilà Macky nag dugg na ci loo xam ma mooy ëpp na ko doole parce que ingérence bi ko tubaab tegal won ko ne dafa bon ma mooy moom mu ngi doog a gis ne ndekete tubaab dooweraam la te lii yëpp yàgg nañ la ko wax Pape Alé Niang yàgg na wax ñëpp wax nañu Sonko moo gën ci yow Sonko moo gën ci yow man xam naa ay kilifa yu mag ci biir réew mi yoo xam dañ la daan saraxu naan la bàyyil booy bi jàll moo gën ci yow tey nag bal baa ngi nii de soit fii léegi le 2 yaa leen koy xam noo leen ko nappaajee ndax lépp politique moo koy réglé nekku justice moo koy réglé affaire bi moment yi politique moo koy réglé soit li ñu waxoon assemblée nationale ci l'applique tout de suite di si dialogue bi ngeen teg ko de ngeen ne koo xam ne kii nga am parrainage citoyen yooyu baaxatul léegi parrainage élu yi mooy ñëw aywa pouvoir à cassation bu Ousmane Sonko ñëw rabat d'arrêt yi ñu kase affaire Mame Mbaye Niang léegi dugal Ousmane Sonko le 17 mu bokk lépp politique moo koy réglé Macky Sall yaa ne da ngay dialogue foog gars yi ñeme la wax dëgg bul nangu li la tubaab bëgg a defloo bañal tey moom grand laa lay wax de bul nangu li la tubaab bëgg a defloo li la tubaab bëgg a defloo teg loolu Amadou Ba garantie bu ñu la mënti jox dañuy fen xam naa lu ma lay wax. Mauritanie gis nga lu fa xew président bi jëlul ay garantie ana garantie am jëlul ñu ko noq ko ci kaso bi tout sauf Amadou Ba quitte à ce que coup d'état am mais Amadou Ba moom ça sera la dernière des choses kii traître national la. Amadou Ba bu budget Sénégal di ko génne teg ba moom moo dàq sàcc Sénégal dàq jaay drogue ba ñuy sàcc Sénégal ci gouvernement bi nii Amadou Ba da leen boole c'est que Amadou Ba ay dossier la yor ay dossier réew maa ngi ci danger bu kenn xamul fu mu toog réew mi mu ngi ci danger bu garaaw la Sénégal toog Macky Sall ma may dañ ko xoj te duma leen nëbb ça ne sera pas ay patriotes ñoo koy reyan Macky Sall tey boo leen déggee deen tubaab bee ko rey bés bu génnee félicité Diomaye Faye da ngeen di dégg ñu ne rey nañ ko Macky il est cuit moo tax ñun nag peuple bi moment bi ñun nag ñoo mun a nag révolté génn teg suñu lépp si tali bi te gën teg ndey nii jëlee leen fi mbuub tey nag foog ma wax si moom waa sàmm jikko yi parce que j'ai des problèmes tey dafa am sama xarit bu baax bu nekk Touba yónnee ma ne ma xaw ma leen mbuub bu duggee Touba xaw ma leen mais yéen mais lu mbuub wax mais attendez Mali ab ilimaan moo ko fa jëlee Mali imam moo génn ak ñoom xeex waaw ñun Sénégal ana suñuy imam mais ñun biñ jekkoo Macky Sall tey ba nar ko tër tey Macky Sall tey kan la woo référence du sëñ Mountakha ngeen bëgg ne mbuub di wax mbuub maa la yónnee ay garde man je m'engage man xam nga man waaw fépp laay nekk Sénégal damay seey fépp je m'engage laa leen wax de je m'engage xam nga man ngeen jiñ chef Al-Qaïda bu Sénégal je m'engage mbuub bu ko dara xuree sëñ Bass Abdou Khadre boo fekkee élection ma sàngoo suuf pénétré naa la say vidéo yooyu c'est ta vie privée mais bii pas bal laay ñëwee nee naa leen Sénégal toll nañ foo xam wax dootul bëri tey jóg ngeen ne da ngeen di manifester ñu la daw dem def conférence de presse may reere gis nga fi ma toog laa toog booy yi grand ma leen bu kenn gën taal
parce que waa Touba commencé nañu créer coow loo xam tey bu ñu manifester mën nañu jural loo xam ne li ñuy wër du ñun ñoo leen koy may li ñuy wër du ñun ñoo leen koy may ñun bu ñu jóg pour xeex dañuy dëgg ndey réew mi mais du ñun ñoo leen koy may kaw bi ngeen di wëral Macky Sall rafetal affaire bi attaqué ay fetal génn ngeen di wër noo du man maa leen koy may mais tout ce qui est patriote maintenant man maay jël seen responsabilité ay bal ngeen di mujjee billahi wallahi laa leen wax xeex bi di ngeen commencé dégg ne changé na envergure bi changé na di ngeen jékki-jékki kilifa gu mag dee na am na si ñoo xam enveloppe kese lañ leen yónnee ñu tijji ko commencé nañ dugg hôpital enveloppe kese xeex bi beneen c'est que foog ngeen doon ay criminel c'est que yéen Sénégal da ngeen nekk ci ay wér dëkk ay ndeysaan ay sentiment bu mu ëpp di ngeen ko dégg semaine bi am na kilifa yu dugg hôpital enveloppe yi yegg na ba pare fi may financé xeex la gars yi tolluwul si xeex ñoom ñu ngi nekk ci ay affaire factuelle déedéet ñi da ngay empoisonné seen ndey xam nga ñoom wut si nañ ay poison pour di naan Sonko man dama lay yónnee loo xam boo ko nooyee dëgg sa ndey presse bi dinañ ci wax tel autorité mu ngi hôpital tel autorité mu ngi hôpital enveloppe yaa ngi ñëw de Sénégal kër yu bëri daal ñu jot ay enveloppe patriotes yi seeni enveloppe yàlla na doon enveloppe bi xaalis mais ay Guy Marius Sagna Amadou Ba yéen ñëpp seen enveloppe mu ngi ñëw yéen ñi ralentir sama xeex yow Amadou Ba maa ngi ñëw yow moom maa lay jël en charge personnel yow moom maa yow beneen dig la ñuy gérer déjà yow t'es pas sénégalais contrôler naa ba contrôler say origine t'es pas sénégalais man na ku dul sénégalais mënatoo toog du ralentir sama xeex damay rendi sa ndey xam nga t'es pas sénégalais t'es un mauritanien vous êtes les pël la ak dunguru foo di wut loo leen maccaat déedéet damay rendi sa ndey man def naa ba faruma fenn bu ñu waxatee dañuy xeex Amadou Ba nga dugal ci sa grain de sel wala benn autorité passive dugg ci panel wax bu ñu taree manifester sa kër laay ñëw dëgg ndeyam caaw li jeex xam nga moment yi waa Pastef tam foog ñu commencé comme da ngeen foog yéenee jiite léegi foog ñu defante ko yéen xam nga lan moo ma metti député mi mënu ma wax Ngagne Demba Touré ngi dem kaso ana waa Pastef ana waa Pastef Ngagne Demba Touré ngi kaso Ngagne Demba Touré mii am fitu saaga ndey juge yéen kan moo ci am fitu saaga ndey juge ci 2000 prisonniers kan moo ci am fitu saaga ndey juge waa léegi ana ñu daan wax Ngagne Demba Touré non nañu warmaal saaga live waa léegi waa yéen Ngagne Demba Touré waa yéen bu doon saaga ndey ci live yi ak dem jàkkaarloo juge saaga ko ndey ban moo gëm dangereux ayo juge na la laas nga ne ko sët waay boo ma waxatee laaj da ngay dëgg sa ndey yow yaay martaatu yaay góor jigéenu Macky Sall yow la Macky Sall di kat ba gars yi nekk fa di daw di taf kii di mu saaga seen la fa ndey yéen ñëpp yéen anam ayo kon xam ngeen lan moo tax ñëpp di saagandoo saay gaa yaa la fay yóbbu Ngagne nag góor la xaw nañ ko blessé c'est normal parce que dafa fipp xëpp ci ndey kaani dafa fipp xëpp ci kaani mbagg yeeg yëpp waaw xol bu metti la fanaanoo xol bu naqari la sama boy fanaanoo moo tax depuis dem mënu ma wax am na ñu naan la moom greffier la man ci juin door nañ ma 15 jours procureur Aliou Ndao def na Ziguinchor procureur Aliou Ndao mii may àndal tey faral tey di politique laaj ko kan mooy Gabriel Manel ñun suñu équipe laaj ko man da nga may dóor 15 jours yóbbu ma 6 mois ndax da nga may dóor 15 jours nga ne waaw vous êtes condamné à 15 jours man la nga condamné ko sa lëfal ndey nga yokk ak 15 man la nga condamné ko sa diggu cottu ndey nga yokk 15 ba pénitencier yooyu ma mujjee fop daw ak man ragaluma de man gis nga man tribunal laa lay xaar ba nga condamné ma li ma condamné man dagg ko dugal ko sa lëfal ndey yow man bokkuma ak ñooñu ñuy woo ñuy tortori dañ may jugé gëw ma ndeyu loolu xam nga lan laa gëm damay dee bakkan bi moomuñu ko dañuy sàngoo suuf man loolu laa gëm xam man lu ma gëm dee ndax dee mooy dëgg dee laa gëm point dee leneen loo may wax lu dul dee da li nga may wax daf may soof dee laa gëm la mort je crois trop à la mort parce que c'est quelque chose de réel moo tax mënu ma ragal mënu ma ta jàkkaarloo juge wala jàkkaarloo commissaire wala préfet gouverneur xof mënu ma xof si kanamu nit mën ta nekk parce que damay sang néew xet bi dama koy sentir damay xam ne kii nit la de Macky Sall nit la
fi mu toog day am xet bu sanguwul fa la liberté am yem kon rey ndayam da ngay wàññi ay bàkkaaram mais Macky tey mënoo ko tere dem safara fa laay waxee ak yéen amnistie bi c'est pour lui amnistie bi c'est pour protéger sa famille c'est pas pour nous Sonko n'a rien fait il n'a jamais été condamné point gars yi foog ñu présent xam ne combat bi bu ñu génne ku génn yaa dee waa léegi bul génn nga dem géej lab nga xëy AVCD bul génn foog ñu ñeme wala ñu sàkk pexe conférence de presse mënul yorem réew Sénégal ci révolution la nekk révolution bu ñu nekk foog ñu ñeme ko xam ne dans toute révolution y a des morts yàlla pour mu changer adduna samp diine l'islam bi y a eu des morts faal munoo 1700 et quelques combattants si 313 yi ñaata personnes la ñu rey pour jàll pour def une révolution biir la Mecque yéen tam gars yi bu leen ñu nax dañu war a xeex ndey kii jëlee ko fii sinon le 2 avril mooy jiite en mois de juin lañ jëm de mois de juin bu organiser élection nag bu ko France xojee ba mu féliciter Amadou Ba boobu nag armée day génn door couvre-feu Amadou Ba génn ne ku yëngal ma dëgg sa ndey xam nga moom nanka lay wax Amadou Ba genre Modou Lo la su boobaa su suuf la naan ku yëngal dëgg leen ndeyam ba pare génn naan nañ leen wut la paix ba pare ku yëngal mu dëgg sa ndey su suuf koo koy Amadou Ba nay leer de bu ñu demee ak moom élection à 20h il va féliciter Amadou Ba bu féliciter Amadou Ba nag on aura un nouveau gardien de la constitution su boobaa nag état su boobaa nag système dafay mun a nag teguwaat ci yoonu rey ak emprisonné waat balaa ñu faa yegg nag déstabilisons tout paralyser nday dëkk bi surtout le 25 février bi jour élection la ñun war nañ tey 20h pile fépp fu waay nekk ñu commencé jubiler ndeyam génnee ndey pancarte Diomaye Faye yi fépp Sénégal yëngal ndeyu dëkk bi ba ñu xam ne Diomaye gagné na le 25 février point le 2 avril ñu yëngal changé suñu président gis nga élection bi moment yi peuple bi ñun ñoo fa mun yóbbu suñu bopp xam nga man manifesté tuma mais le 25 février bi gis nga su ma sañoon booy 20h internet bi 20h ñu dugal fépp suñu candidat Bassirou Diomaye Faye nekk si internet bi fépp à partir de 20h barki sëñ Bamba rek ñu xam ne xoola élection yi jeex na le 25 février bii la woon le 25 février à partir de 20h nañu wane ne on a gagné le 25 février à partir de 20h ku xool internet na gis bopp Bassirou Diomaye Faye taxaw ci wane ne l'anti-système est là le 25 février à partir de 20h war nañ yëngal tey dëkk bi kon xoola le 25 février samedi comme ni ñu ko daan defee le 24 ne lépp ne tekk ñu préparé suñu élection le 25 bu ñu xëyee ñu nekk Bassirou Diomaye Faye defar seen i laax ñu defar suñuy lépp teg le 25 si ngoon nag ku ñu bëgg a tere suñu victoire boobu ñu dëgg sa ndey man loolu laa gis nekk di gauche ak droite nekkuma ci combat yooyu man ci combat idéologique laa nekk ak esprit jiitu baatin bi gis nga ñoom baatin lañ leen di jaay jiitu leen ci baatin ba on a déjà gagné le combat te xoola ça va se jouer le dimanche 25 février ñun dañuy dem élection le dimanche 25 février donc dimanche à partir du le 25 février à partir de 20h notre nouveau président sera Bassirou Diomaye Faye point man malgré faralum ko mais c'est le nouveau président on s'en katta ndeyam moom la Macky Sall bëggul mais moom lañ fiy teg ndeyam suñu paree on va régler nos comptes entre nous le reste on avance man c'est Sonko ou rien mais moment bi bu Sonko naree bokk ci élection bi rek day jaxasewaat carte gépp mois de décembre lañ ñu jëmee te boobu deru Sonko moo ci yàqu ndax dañ na déjà opposants yëpp commencé nañ ne Sonko ngi négocier pour yóbbu Macky Sall 2 ans moytu leen wax jooju c'est archi faux mais une fois que Sonko war bokk ci élection yi rek day faussé wax naa leen ko de Sonko la ñu faral mais moment bi ce n'est pas le moment de parler de Sonko bas la ñu Sonko tegal on avance avec le 25 février on gagne à partir de 20h on va manifester le 25 février ba xam nag ban policier wala ban gendarme moo ñuy dóor ndayu ay lacrymogène le 25 février suñu victoire bi di ngeen xam ne Bassirou mooy nekk président anti-système bi mooy nekk président su boobaa nag ñu dem une justice populaire va se déclencher parce que man si loolu laa nekk nii je ne vous le cache pas arme yeeg cocktail molotov yeeg grenade yeeg pistolet yi sew sewaan yeeg yëpp laa leen wax je vous avertis jàmm rek wala ñu kat si ndeyam rek ñiy dee ñiy dund man loolu laa gëm Sénégal ci révolution lañu nekk révolution koy defar basuma mbare Daouda tey moom imam Mboup la ñu faral tey ñii il nous emmerde
On avance et on va gagner.